alors Pape Doudou Fall vidéo bi yaa ko moom yow mu ne waa Ndar ak waa Touba xanaa du ñu ñëw si rencontre bu Ousmane Sonko bi donc dama lay won rek waa Ndar ñun waa Ndar ni ñuy préparer rencontre ay woo ñu dem. jëlal lii yëpp xoolal si préparation kese la nag tollaguñu fenn tollaguñu fenn dañuy préparer rek ok. pour war a waajal 8 bi naka la ñu war a procéder et tout voilà salle bi la ñuy jëloon. vulgariser ba mu si donc ñun parce que bu mu juddoo nekk parti bu ndaw bu xamagul dafa appuyé aussi enseignants yi pourquoi parce que enseignants yi mooy corps bi nga xam ne Sénégal les villages les plus reculés boo demee fekk leen fa. ce sont les soldats de la craie boo demee Sénégal zone yi gën a reculé ñoo fa ñu ne comme lii corps la boo xam ne mu ngi partout au Sénégal. alors mon cher donc yaa ngi gis que ni salle bi dafa fees si biti bi daal di fees tel waa Ndar ñu ngi waajee pour dem ci le 8 bi incha allah fekk le président Ousmane Sonko voilà. ñun xar yi ñu ngi préparé Saint-Louis ñun xar yi ñu ngi préparé Saint-Louis pour dem xar yi waa Touba yi nga xamante ne ñun de wax la wax xar yi ñu ngi préparé dem ñun waa Ndar voilà bu dee loolu mooy suñu ñàkk jom xamal ne incha allah ah ñun beewu Ndar yi Pape Doudou Fall mu ne ñu dem